dafa wote radio ñi gëna bon ci aduna bi mané sacc yi ñew bandi yi ñew ray katu nit ñi ñew jëw katu ñew fir'aawu na ñew présent ku ñew bo présent wé da ngay nekk ci ginnaw iblis fir'aawu na ñew bëgg nekk ci kaw ginnaw iblis bis nuko kay yewit yow jittel ñun ñi ñëpp yaay suñu chef la ilaha illallah man iblis man yaa daf ma sante ma baña def waye wax deug yalla nak xamna ci maarifa lo xamni musuma jël place yalla yow fir'auna ma la deg nga ne ana rabbukumul a'la man may seen yalla bu kawé di ngeen jaam ah fir'auna fi musuma fa yegg nak bo tax yow taxawal ci kanam nak ya imam munako iblis la fir'auna ko iblis mané ñi ñi bon nga wote ñi gëna bon waaw motax dama yaakar yow gëna bon ci ñepp munako ñi mom ma ngi gëna bon waye yow fir'auna yaa gëna yaa ma yesdi motax tul nañuy maytu bokkaale baxul allahu akbar tul nañuy maytu bokkaale jël placeu yalla difa tek diw amul lu ko gëna danger bokku na ci bakkar yalla dul jéggel ci la bok bokkaale yegi di serigne sey yalla nañu jël yalla jox ko place am nañu jël yalla tek ko place am nañu jël sayyidina muhammad tek ko place am sallallahu alayhi wasallam jël sahaba yi tek len sen place wallahi soko jël suñu serigne ci tek len sen place ci won dama ñu la sahaba bi gëna wayef daraja ci sahaba yi uppé na 1000 daraja serigne bi upp daraja ci serigne ci dama de lern kana sayyidina muhammad waxuma ay waxam sallallahu alayhi wasallam kana nabi waxuma ay waxam